salaamaaleykum Sa Ndiogou naa def naka jëlaat nu mu def baab nañ ci jàmm ana Soyebu Sa Ndiogou yaag Soyebu na ngeen def am ngeen une minute seen temps ma wax ak yéen am ngeen wallaahi merci beaucoup waaye Sa Ndiogou yaag Soyebu yéen du ngeen nebee Sénégalais yi ba tax ngeen jël match Sénégal boo xam ne dafa am importance capitale ngeen jokk Assane Mesere mi mu koy reporté damay laaj la walaay Achim question la yéen Soyebu yaag Sa Ndiogou lu ngeen ñu yebee ba tax na match bii nga xam ne moo ëpp am na solo lool ci Coupe d'Afrique bi ñuy préparé ngeen jokk Assane Mesere bi mu toog ci rajo bi rek lu ko neex mu wax ah question la s'il vous plaît répondez-moi Assane mënul match bi damaa seet déglu Assane ba mu jeexal ma doog a mën a dem seetaan match bi damaa reetaan ba xamuma lu xew ci biir match bi yéen tamit nag s'il vous plaît yéen yow tamit sooyee bu ëllëgee joxal hélas reportage joxal hélas yow tamit nag bu reporté wala nga jox keneen waaye Assane mi nekk fii di woo ay Jamra lu nekk ci biir wallaay Achim Assane Mesere xaw damaa rey dem damaa reetaan ba match bi mënuma laa wax kii moo dugal ak kee moo génn kii la ci def Assane mi mënul de mënul xàmmewul góol beeg gardien bi jumuma damaa jum kay waaye daal bu ëllëgee match bu amee te yéen tamit nag joxal leen ni ko ku mën yéen tamit nekk Assane mi day rey nit de walaay Achim bis bu ngeen xëyee ñu déposé leen ay plainte ne leen Assane ci démb reportage bi nit reetaan na ba xam ba faatu du ngeen ko weddi da ngeen di dem walaay Achim Assane Mesere si la bi damaa reetaan ba kañ a génn sama ngi bàyyi Assane Mesere walaay Achim ma xorom rek